kon Baye Cheikh Diop bisimilah. waaw li may leeralaat mooy bëru bi comme première jël bi comme yaa man ajaaba man istajaaba ableel foofu ñu bañ a def man istajaaba man la ku génn gaam te itam boo dee daaj nga daajee foo xam ne ni bu samp bi ñëwee da nga ko mën a jël bañee ñëw di samp seetlu ñu bari bu ñu ñëwee samp dañuy génn gaam fa ñu riimee duñ ko sampee te loolu day wàññi say point kon ñu bàyyi ko xel bu baax. jërëjëf Baye Cheikh kon sëñ Baara bisimilah.
waaw jërëjëf Serigne Bara njàng mi am na solo lool. bi ma ci baaxoo indi daa mel ne boobu moo ci xaw a feeñ bu baax muy hamman jaafaani foofu daa mel ni da ko indiwoon moom daa mel leneen la def lu bokkut ak loolu bi ci topp itam mooy ci rimin wi laka ridaay laka sanaay bañ a def laka ridaay day mel ne am na dugg buñ ciy def maa ngi ko ciy seetlu booba léegi am na ci loo xam ne xëy na ñi nga xam ne ñoo bokk ci conservatoire bi te nekk ci suuf dañuy ñëw duñu ko signaler dañu ko wax te ñi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax xëy na loolu mooy li ma doon wax léegi day bokk ci liy départager ci candidat yi ci biir njàng mi ndax daa am loo xam ne ci basit bi la ñuy ñëw muy aw way woo xam ne day ñëw ci basit bi te tañ di ko indi ci biir daaj bi xëy na fi muy ne nag dëgg-dëgg kii déglu daaj bi te repte ko repte wu am solo woo xamante ni dégg na ko dégg bu baax a baax day mel ne kooku moo koy gën a jekku moo koy gën a indi incha allah. waaw jërëjëf comme ni ko suñu Omar waxee rek noonu la am na solo lool waaw bu ko defee ñu bàyyi xel bu baax kon ñun li ñuy leeral mooy comme rim bi daa mel ne dañ koy seetlu boobu ba léegi ñu fi toog ñëpp comme rim bi loxooti rab bi gi daa mel ne daa am tonni bu ñu siy def te. tonni boobu wërta dikk si njàng mi comme loxteera loolu daa mel ne ni ko leeralee amu si waaw day maase rek loxteera bi noonu la war a dikkee te daa mel ne dama koy seetlu boobu ba léegi ñu koy indi bu ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax beneen bi sirim bi fi sa nidaay gi troisième xab bi foofu jëmmi fii gi am na ñu koy wàccee am na ñu bëri ñu koy wàcce te dafa war a maase rek habli ijaaba fi sanni bismillahi yanmuluha bila manahi walandiha bila manahi walandihain adale rabbi khayri murabi khadram ma qalbi bile adidain la jërëjëf am na solo lool macha allah. day mel ne loolu lañ si gën a seetlu day mel ne niñ koy defee ak niñ koy defee ñoom day dafa wuute lool ci biir leeral bi ñu leen jox. yaman shafani yaman hamani hamman jafani noonu lay def hamman jafani ñu bàyyi
له خطاب ما تداء لك رداء لك سناء لك تجاء ما تداء يا من سافاني يا من أماني عمن جافاني بما وداء أثبت دار الغمار كثير الخيار بلا كداء يا من أجاب من استجاب قبل إجابة في سنداء am na solo lool. jërëjëf am na solo lool am na solo lool li ñuy bàyyiwaale xel mooy ñu war a bàyyi xel mooy comme li ñu doon expliqué léegi rek li ñu doon leeral léegi mooy di bañ a tijji daaj bu baax njàngi bu baax comme yàbbeeku ki daa mel ne dañ ko si seetlu ba si araf yi comme asbisu tóoree comme yooyu dafa mel ne da lay xañ ay point nuñ ko doon leeralee sànq rek ñuy bàyyi xel bu baax di tëj njàng mi te di bañ muy yàbbeeku. بسم الإله ينملها بلا مناه ولا انتهاء حمدا لربي خير مرابي خرم قلبي بالاعتداء لو زغري بلا غفور وهو نازر منه فداء لو اغترابي بلا اغترابي له ختابي ما تداي لك رداي لك سناي لك التداي ما تداي يا من سافاني يا من أماني همن دفاني بما وداي أسبل صداري أصلي أموري كسر خياري بلا كداي يا من أجاب من استجاب قبل إجابة في سنداء jërëjëf sëriñ Modou Seck jërëjëf kon sëriñ Cheikhouna Lo moo ñëw ak sëriñ Abdou Ba sëriñ Cheikhouna Lo. waaw sëriñ Modou Seck xam naa li ñu seetlu ci muy jëmmi daaj bi nga xam ne gàm bi da koy perte ci biir da koy perte lu bari loolu lañ ci seetlu waaw gàm bi jëmmi gàm bi li mu koy perte ci kii bi njàng bi dafay bari. waaw jërëjëf comme ni ko sëñ bi waxee noonu rek gàm bi tamit daa mel ne am na solo lool ñu koy bàyyi xel kuy jël rek mu jëlee ko foo xam ne dana ko mën a jekk bu baax a baax beneen bi tamit mooy si ñu wàcce bi ñu bàyyi ko xel bu baax daa mel ne bi muy jël léegi lakkari daa yi comme li ma doon leeral si ginnaaw léegi noonu la ko jëlee lakkari daa yi noonu la ko jëlee te loolu dañoo wax ne amul ci kii bi amul ci njàng bi beneen bi tamit yaa man safaane gi da koo taalal ko defee. jërë ngeen jëf kon
sëriñ Seexuna Lo bisimilah. macha allah am na solo lool sëriñ Seexuna njàng mi neex na lool. jërëjëf sëñ Seexuna am na solo lool xëy na liñ ci seetlu rek mooy comme kii bi samp bi waaw daa mel ne foofu daa mel da ngay perte contrôle da ngay perte njàng mi gam bi bu ko defee fond bi tamit ko defee nga see liggéey bu baax a baax ndax si njàng mi la. sëriñ Seexuna Lo jërëjëf sëriñ Abdou Ba.
سني داي xam naa ne day tëji tàqale leen moom tey du yomb amel ni daal ay jàmbaar dëgg ngeen mani
bismillahi yanmulugai bila manai walantiai bismillahi yanmulugai bila manai walantiai hamdali rabbi khairi murabbi qadram ma qalbi bil i'tidai la shukuri bila kufuri wa huwa nasiri minu fidai la kon day mel ne sëriñ Seexuna Gaye
waaw jërëjëf sëñ Fatou am na solo lool xëy na liñ ci li ñu seetlu rek mooy bëru bi waaw deuxième xab bi daa mel ne way yu nekk foofu daa mel ne indiwoo ko waaw bu ko defee nga bàyyi ko xel bu baax waaw. waaw jërë ngeen jëf kon dafay mel ne sëñ Fall moom moo nekkoon candidat bi mujjoon ci liste 28 yi waroon a compétir tey kon xam naa day des ay kàddu yu néew rek waaye balay booba waa kuréel yi da ngeen di yéegaat yéen ñëpp na ñëpp yéegaat 28 yëpp ngeen jàng li yeen xaada bi ngeen jëloon léegi buñ noppee nag kàddu yi yeew yi jox résultat yi incha allah bisimilah na ñëpp ñëw yéegaat. man
ñu war a jàll mu am ñett ñoo xam ne dañuy toog tey waaye nag li am solo ngeen xam ko mooy ku xas bokk ci limu ñaar fukk juróom-ñett yi rek yaa ngi ci mbooloo mi même boo bokk ci ñi jàll xamal ne ba léegi ci limu mbooloo mi nga ci nga bokk heure bu ajuma jotatee yeneen candidat ñëw war ngaa ñëw teewe si ko ndax am na lu rëy lu ñu leen waajal képp ko xam ne bokk ci ñaar fukk juróom-ñett yi am na lu rëy lu leen sëñ bi waajal incha allah fas nañu yéene jotaay yi ñu amal yëpp dangeen koy teewe si tournée yi ñuy def yëpp it dañ tey bokk fu ñu mën di jëm dañu yóbbaale nga xam ne kon xëy na jotaay bu ñëw bu ne du ñàkk am te ñu jàll am ñu toog waaye ku toogit nga xam ne ba léegi ci liggéey bi nga bokk incha allah la ñuy waajal ca tay ca final baat da ngeen ca bokk neexal yaag lépp xéwal yu bare bare daal sëñ bi waajal na leen ko kon nag ku ci toogit loolu bu mu xaw a metti moom xëy na ab tànn moo mënta ñàkk ndax loo xam ne ñaar fukki ñett la te dañoo war tànn ba mu des ñett rek kon faaw heure bu ñëwee dina am jàll am ñu toog waaye nag it ku toogit nga xam ne it ba léegi ñun ci mbooloo mi lañ la boole suñu programme yi incha allah da nga ci bokk kon jërë ngeen def kon xam naa kon li des léegi mooy jox résultat yi su ko defee léegi ñu waajal nag àjjuma bii ñu jëm bu dellusee dañ fi dajawaat ci même waxtu bi balay booba dana fekk waa conservatoire yónnee leen daaj yi ci seen daara ngeen beneen daaj lay doonaat bu bokk te ñaari jàll ngeen tàggatuwaat incha allah bu ñëwaatee ñu tànnaat yi lim bi war a jàll am lim bi war a toog ci gàttal ñi ngi sant ñëpp bismillah ku ma tur turam dañoo fekk ma ci kaw dégg nga sëriñ Seexuna Lo sëriñ Abdou Lahad Kebe sëriñ Fallou Mbay Kansul Muxtadin sëriñ Seexuna Lo mi ngi nekk Saalihina sëriñ Abdou Lahad Kebe nekk Mawaahibu sëriñ Fallou Mbay Kansul Muxtadin sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke Miftaaxul Munaa sëriñ Fallou Guèye Baay Masayar Baaxum ñëwal li sëriñ Mohamed Mbaw Muqaddimatul Amda sëriñ Abdou Cissé Daara Saalihina sëriñ Assis Njaay Mafatihul Jinaan sëriñ Mor Sama daaray Baay sëriñ Jaw Mansour sëriñ Seexuna Gay daara Mafatihul Bisri sëriñ Abdou Ba Mafatihul Jinaan sëriñ Maxtaar Ndaw Kansul Muxtadin sëriñ Seex Aliyu Njaay Miftaaxul Munaa sëriñ Seex Nger daaray Baay sëriñ Jaw Mansour sëriñ Baara Mbay Muxaddamatul Amda sëriñ Njaxat Mbay Kansul Muxtadin sëriñ Fàllu Sey Jamaaxatul Xidma sëriñ Moussa Dieye Tasawudu Sixaar Baay Seex Jóob Mawaahibu Baay Seex nag danaa ci taxaw mooy tout tànk bi nga gis nii ci nataalu bi ko boolee ak ku baax ki muy nataal bu am solo gis ci dal gi ak yar gi nga xam ne ci jotaay bi rek lañ ko seetloo monté ko muy loo xam ne sëriñ bi sax moo joxe ndigal nañ ko def ndax di ngir di wane ci ñoom misaalu ab yar ku xool toogin wi yar beeg taalibe gi ak ab laatkat bi mi mu dendal day lu am solo moo tax ñu jël seen photo def ko ànd ko def ko boole ko baax nii sëriñ Fallou Njaay Nooru Daaree ni sëriñ Moodu Sekk Miftaaxul Munaa sëriñ Xaadim Njaay Muxaddamaatul Amda sëriñ Seexuna Faal Aja Jalbatul Maraaxib sëriñ Seex Bamba Kan
Maahibul Xudóos sëriñ Ablaye Diouf Maahibul Xudóos ñooñu mooy ñi jàll. ñi ci des kon ñu ngi leen di encouragé xëy na compétition moo mënta ñàkk ñu jàll ak ñu toog kon incha allah ba ajuma bi ñu jëm jël si ak jàmm ak